am na projet bu ñuy duppee Cœur du Dak Itato njëgam toll ci juróom-benn milliard ci suñuy koppar yàgg nañ koy wax waaye ba léegi ni si yeggseegul ci diwaanu Kédougou président conseil régional de la jeunesse bi ëmb waxambaane yi nee na nag fi mu ne nii daal dina nag jot ñu daal di tàmbale projet boobu loolu nag ngir njëriñal waxambaane yi waaye itim ba tey njëriñal dak bu Itato. kon loolu mooy suñu yitte bu njëkk nañu autorité yi jàppale Cœur Dak bi tabax ko Kédougou mën a bokk ci région yi nga xamante ni tey dañuy bokk ci suqali réew mi. dañuy bëgg a liggéey mais boo ñëwee dak ba mënoo fa fanaan boo fa nekkee da ngay yendu après ñibbi sa kër mënoo fa am loo fay lekk kon tu es obligé nga génn fa dem liggéey day ñibbi sa kër va et vient. boo xoolee ren ji loolu moo tax suñu production maraîchère bi yàqu parce que boo xoolee da ngay génn sa kër dem ñibbi sa kër balaa ngay ñëw guddi nag yi lekk sa gàncax gi xam nga loolu neexul xool. bu ñu fàttalikoo ci atum 2016 luy toll ci 42 tonnes bayoon nañ ko ci wàllub mboq waaye nag gis nañ ni ci atum 2017 mbir mi daal di fulandiku ba toll ci téeméer ak juróom fukk ak ñaari tonnes biñ ko jaayee nag ci wàllu mboq moomu mu daal di nag jur luy toll ci fukk ak juróomi millions ci suñuy koppar ci fukk ak juróomi millions yooyu nag fukk ak ñeenti groupement d'entrepreneurs agricoles yi nga xam ne ñoo fa ne daanaka jot nañ ci luy toll ci fukk ak benn million ak genn wàll ci suñuy koppar. vision président bi mooy lan béykat yi nañ leen jàppale pour ñu mën a demal seen i bopp si loolu lañ commencé ren bëgg nañ def 300 hectares maïs. sous-préfet bu Bandafassi bi doon jiite ndaje moomu moom nag daal dina ñaax waxambaane yi nañu dellu bu baax a baax lu jëm ci wàllu mbay mi te xam ni développement ak lépp luy koomal diwaanu Kédougou ci mbay lay soqeekoo waaye kay du soqeekoo mukk lu jëm ci wàllu orpaillage traditionnel masala ni ñuy jeexee wurus ak ci anam biñ koy defee